salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum Afrique salaamaaleykum Tivaouane ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen nuyu Tivaouane yëpp di leen boo gisee suñu kàddu tey dañoo am bis bu rëy boo xamante ni yaakaar naa képp kuy jeune ku nekk Tivaouane intéressé na mooy journée kaay wane sa talent ñu koy def fee ca Kër Bakar te journée bi li ko waral mooy Sénégal gis nañ Tivaouane ni booy def décor di nga wër fu ne pour man doog a am ku la décorel léegi nag ñun ci suñu groupe gëm sa bopp ñu ñëw daal di jóg pour yombalal ko waa Tivaouane yombalal ko tund bi nga xamante ni mooy Kër Bakar Kër Njoba ak Kër Baba léegi bu ko defee journée bi mu ngi doon journée boo xamante ni ay artistes ay théâtre ñi nga xam ne dañuy théâtre ñëpp dañuy teew ci bis bu extraordinaire lay doon am nañ ci ay parrains yoo xamante ni ay responsable lañ ci politique am nañ si ñoo xamante ni tamit daanaka suñuy niti bopp lañ ñoo xamante ni dañ leen a def ay parrains ci bis bi ay marraines ñëpp bàyyiwuñ kenn journée boo gisee nag li tax ñu def ko mooy ñun ay jeunes lañ jeunes yoo xamante ni dañoo gëm suñu bopp boo gisee ñu ngi ko wax ci lii bi sax gëm suñu bopp lañ tuddee suñu titre bi lépp loolu lañ ko def gëm sa bopp dañoo gëm suñu bopp moo tax gëm sa bopp nag boo ko defee yaakaar naa il faut que da nga war am ñu la jàppale jàppale bi nag ñu ngi ciy jiital képp koo xamante ni yaa ngi dégg suñu kàddu tey seetaan Étoile TV ñu ngi lay ñaan nga ñëw jàppale ñu ndax kat ay jeunes lañ te bëgguñu ñaan bëgguñu sàcc bëgguñu def dara liggéey moo ñu ñor moo tax ñu organiser benn programme boo xamante ni journée kaay wane sa talent la léegi nag gars yi ñu ngi fi ci mel ni Buya sama xarit la wax dëgg fa yàlla ñoo bokk bis bi ak ñoom maam Cheikh ñoom Maxa ak Mbayang ñoom ñëpp ñu ngi fi su ko defee dinaa bàyyi ñoom tamit ñu yeggale ku nekk ak lii ci bis bi rek. asalaamaaleykum maa ngi nuyoowaat xëy na li ñu waroon a wax yëpp Cheikh Ibra wax na ko comme ni mu ko waxee rek ñun dañoo nekk ay jeunes yoo xamante ni dañoo gëm suñu bopp parce que boo xoolee ñun ñu ngi nekkoon au nombre de 3 kenn ki dafa génn muy Ablaye Thiam léegi man maa Cheikh Ibra ñoo fi nekk ak Mbayang ak Ndaaj mi léegi ñu organiser woon benn journée boo xamante ni ñu ngi ko tuddee woon kaay wane sa talent journée bi nag jubluwun si leen lu dul dañuy wane suñu liggéey bi nga xamante ni moom la ñuy def parce que boo xoolee ñu ngi ko commencé woon suñ benn mariage boo xamante ni suñ rakk la woon mais fa lañ jaare gëm suñu bopp ba tax na tund muy Kër Bakar Kër Njoba ñëpp ku si def mariage baptême ñëpp même cérémonie yëpp ku ko si def ñun ngay woo kon nag ñu leen di jox rendez-vous ñun ñëpp ngeen ñëw jàpp si ñu àndee sa suñu scène bi nga xamante ni mooy Étoile TV ñoom tamit amuñu seen fay parce que jàpp nañ si journée bu baax a baax ki mel ni tamit mooy Aziz Mbaye moom tamit amuñu fayam parce que lépp carte yu ñu doon séddale tamit si loxoom la jaar waaw mu nekk label production moom tamit waaw kon ñu ngi jaajëfal ñëpp waaw leen jox rendez-vous. waa mbokk internet bi waa mbokk Étoile TV maa ngi leen di nuyu di leen woo nag suñ bés bi le 2 décembre incha allah à Kër Bakar ñu ngi si woo ñëpp Kër Baba Kër Njoba ñëpp daal ñu ngi leen di woo sem Kër Njoba tamit ñu ngi leen di woo sama waa classe waa 3e maa ngi leen di woo incha allah qui sera le 2 décembre incha allah à Kër Bakar à partir de 19h précise incha allah li ma bëggoon a wax yëpp Cheikh Ibra ak Buya wax nañ ko. salaam la famille maa ngi bëggee ñëpp di ziar ñëpp lu rëy am na lu rëy xew na groupe gëm sa bopp kaay wane sa talent ak Kër Bakar ñi ngi woo ñëpp nag bu kenn des li nga xam ne nii am na waa groupe gëm sa bopp ñoo ko organisé kii di Ibra Fall ak Buya ñi ngi woo ñëpp bu kenn des ñu ànd ak ñoom ànd bu rafet ñu tourné parrainel ñu ko parrainel ko waa Super Gang mooy gars yi sama gars yi ñu war a ñëw foofu noonu wane fa suñu talent defal lu rëy nag toj ko maa ngi woo ñëpp maa leen si ñamal tuuti nag bu bëgg a xam agaliment nga ñëw Kër Bakar fekk ñu fa le 2 décembre à partir de 19h parrainel Super Gang gars yi pa ngi si biir ma ñamal leen si tuuti ku bëgg a xam agaliment nga ñëw fekk ñu foofu dégg nga aja gaay
dugal ci man di nga ko rëcc comme ne atumaan abaa si taatu gaay yi ngan di jondi mballu maan mag yow ba egsi fi bu laajte kan la maa xarañ sa njow ba lamb fi tupak du xóoru ñaaxarañ man ak booy ñëw la gën a xam ni ñàkk nan teg lu yéeme double attaque ni la mii ne camp benn bee ma yar lu nekk ci man rek moo ko def fu sa si kaw tanaa du suufe ne lu jot te bàyyi wax ji ci man na dul nee na gis na ku ma daaxaraab li ngeen di def ci at mën naa ko def ci benn fan xalaatu démb bindu tay fa jar ma dajji nopp fi damay foo ñu mbedd saaga mbaadu dënoo yéeg mais doole yemul xëy la tolloowu ni taatu jeeg fi dëbay bind mu lay laan ni góor si taatu jeeg da ngeen a bëri follow kenn amul technique bu ma reb bu laajte ban follow laay andi ku bëgg a xam nag ku bëgg a xam agaliment bi bëgg a dégg lu neex bëgg a xam ñan ñooy super gang ñëwul fekk ñu Kër Baaka di nga dégg lu neex di nga dégg rap gars yi maa ngi leen di jox rendez-vous le 2 woo naa ñëpp bàyyiwuma kenn ku bëgg a xam kan mooy super gang ñëwul fekk ñu Kër Baaka le 2 décembre. salaamaaleykum gars yi maa leen di bëggee di leen jaajëfal di bëggee ñëpp waa Étoile TV waa internet bi ñëpp maa ngi bëggee ñëpp soxlaat ñëpp bëggee sama copain fi toogal léegi Mounzo ak waa super gars yi gëm sa bopp dafa neex rek dèjà nga dégg turu gëm sa bopp di organiser benn événement bu rëy à partir de 2 décembre à Kër Baakar kon loolu dèjà gëm mbégte la quoi ay jeunes yu ndaw ay xale yu ndaw gëm seen bopp taxawal benn événement boo xam ni xam nga dara woote wuñ si lu dul benn journée boo xam ne kaay wane sa talent la donc kon duñ def lu dul taxaw leen si jàppale leen si ñëw soutenir leen comme ni mu waree te incha allah noonu lañ koy defee comme li sama copain wax sànq rek ñun ñooy super gang di ay jeunes talent fii nii bien vrai que biñ duggee si rab bi yàggagul xam nga dañuy doog a door def nañ ay projet 2 ans tamit ñu ngi prévoir yeneen projet di leen wax ni li des ñu ngi koy àggalee à Kër Baakar incha allah di leen wax ni daal bég nañ dañoo bég ba mënuñoo wax parce que tàmmuñu wax yenn parce que dañuy suñu mbégte fu ne lay feeñ quoi mais tey dañu bég mënuñu wax quoi ñu ngi bàyyi ak li des après moom mu àggale incha allah yaa ngi def. bége gars yi leen jox dig daje le 2 décembre à Kër Baakar na ñëpp def teew super gang Beuz maa ngi lay bége ñun liñ bëggoon a wax Feres moom su wax nañ lépp amul leneen lu ñuy wax dig daje le 2 di Ibra Fall ak Buya ak yeneen soxna yi ñoo ko fa organiser ku bëgg a dégg waa super gang fu sori le 2 décembre defal teew ñu mosal la ci tuuti rek comme moom su mu xaa day teg kaa concert rek bëgg maa lëmbe nday fépp pare fat nday fépp ki la yar maa ko yor nga may jaay nday réew kaa wooye ma papi ndax maa fiy king di weexal bopp taxul nga man mu xaa day juutal rek def li ko war ku duggaat ci gangi ma lekk say fan fu gaa sa tim yor benn fleur rek bëgg ñoo tangal romb naa la dooma dab maa ngi ci empire man comme vampire di ko teg muy dóob ba maa raw tupak foofu la ni yem ku bëgg a xam li ci des à Kër Baakar le 2 à partir de 19h. ci nga xamante ni mooy télé Étoile TV tamit di leen bëgg bu baax di bëggee ñi jiite Étoile TV sëñ Cheikh maa ngi ziar bu baax ziar si gars yi nga àndal yëpp kontaan nañ bu baax a baax léegi nag parrain yi nga xamante ni ñoom la ñu parrainé bis bi maa ngi leen di woo ñoom ñëpp ci bis bi di leen wax bu kenn fàtte ku ci mel ni Demba Diop si mi nga xamante ni mooy monsieur le maire moom mi nga xamante ni wax dëgg fa yàlla taxaw na Tivaouane am na lu mu def Tivaouane ñu ngi ko ci woo bu baax a baax di woo monsieur Diagne si Mbeng mi nga xamante ni moo fi nekkoon ancien maire di ko woo di kontaan ci moom bu baax a baax moom tamit taxawaayam gis nañ ko di woo monsieur Abdoulaye Ndiaye Ngalgo mi nga xamante ni moo fi nekkal président de la République du Sénégal fii ci Tivaouane di ko woo bu baax a baax di wax ni gis nañ sa taxawaay gis nañ ñi nga jàppale jeunes yi di la woo ci bis bi ñun nag ay jeunes lañ jox nañ ne suñu lépp jox nañ leen suñu lépp yéen nga xamante ni yéenay politiciens yi nga xam ne yéen nekk Tivaouane bu ko defee suñu marraines yi nga xamante ni ñu ngi fi tamit ñu ngi leen woo bu baax a baax bàyyiwuñ kenn képp koo xamante ni yaa ngi nekk tund Tivaouane ñu ngi lay woo ci bis bi nga xamante ni moom la ñuy def fii ci Kër Baakar 2 décembre en tout cas incha allah moom lañ koy def nañ ñëpp teew bis boo xamante ni la nag ñun ay jeunes lañ dañuy wane suñu talent te képp koo xamante ni da ngaa bëgg wane sa talent mën nga faa ñëwaat ndax wane sa talent lañ wax yaakaar naa ci lépp lañ koy def sañse lu waay di liggéey rek boo fa ñëwee mën nga wane sa talent ndax journée la boo xamante ni dina doon journée bu extraordinaire bàyyiwuñ kenn ci kontaan ci Momzo Fraise Boy Mouha Boye maa ngi lay béggee di béggee Mbayang di béggee Ndak di leen béggee waa Étoile TV bu baax a baax di leen kontaan ci yéen bu baax a baax di ñaan yàlla na yàlla yokk télé bi ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam di kontaan bu baax a baax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu dig daje à 2 décembre incha allah